asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyee ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mouhamed Diassé seen président ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam te ne ñu ngi safoo ci TikTok bi ak suñu live YouTube bi ak si Facebook bi waaw di leen jaajëfal bu baax a baax. waaw tey leçon du jour parents yi la ñu waxal parents sénégalais yëpp na ngeen libérer seen doom yi gis nga buumu jàmm bi ñuy wax noonu ñu naan ay colonisation esclavage mais ñoom ñoo ci raw ñoo ci yées parce que tey nan nga mën a jur sa doom yow nga war a ko jàppale war ko gunge ba mu réussir yow sa bopp yaa ko takk ci buumu jàmm boo xamante ni lépp lu mu liggéey mu yëkkati la ko jox ak mbokk yi waa léegi seen doom yi kan la ñuy réussir lii moo tardel Sénégal moo tax man leen te boo leen xëyee seen problème yëpp dañuy ñëw di ko naan ko c'est le gouvernement bi mën naa la ne gouvernement bi am nañ ci parce que dëkk boo dem sax politique bi moom dafa salte bu dëkk boo dem dañu am problème mais dama leen ñun suñu problème 70% yëpp ci parents yi la 30% yi la ci gouvernement am mais lan ngeen defal sa doom nan nga mënee dund ba am 60 ans wala 70 ans tu n'as rien réalisé dans ta vie amoo dara loo xam ne préparé nga sa doom yaa ngi doon takk ay jabar yu dul jeex am ay doom yu dul jeex ngénte rek lekk naan jeex na amul dara loo xam ne préparé ko dencaloo ko xaalis tabaxoo ay kër jëndoo ay terrain di ko dajale pour sa doom bu ñu màggee ku nekk am ci benn donte ñaari doom nga am wala ñett wala ñeent wala denc nga xaalis boo xam ne tey xale bu ñu màggee mën nañ ci voyager wala sax ñu tekki ci wala ñu dem jàng ci école université loolu yëpp ñun xamuñu préparation loolu tubaab rek ko koy def ñun Sénégal dañ ko sax xalaatul bokkul sax suñu culture pour nga jël sax sa doom di ko dugal sax si école bu baax sax dalaa na nga fuy dañuy bëgg sax ñu koy yóbbu ci ay école publique dafa mel ni dañuy jur si ndoppale yéenewuñu ko sax lu baax mais loolu moo ñu tardel donc buumu jàmm bi foofu la njëkk a commencé waaw buumu jàmm moo tax li may wax rek libéré leen seen doom man tey comme ni ma am 50 ans ça veut dire que ba ma amee 20 ans laa commencé liggéey tey maa ngi 53 ans ça fait donc ça fait ñaata 33 ans imagine ma nekk 33 ans aw ma dara lu ma réalisé pour samay doom yàlla may ma opportunité moo xam maa ngi Sénégal moo xam maa ngi bitim réew mais noonu la mel nga liggéey ba retraité tu n'as rien réalisé léegi sa doom mënut a yaakaar ci yow léegi yow ngeen jël sas seen doom yi ñaata nit ñoo nekk fii bitim réew wala ma nekk au Sénégal ñu ngi nekk seen buumu jaamu parent loolu liggéey ba pare nag ñu jël religion bi nag di ko utiliser voilà loolu defal sa papa doo ko rëccu la bañ a rëccu yow bu ñu lay defal boo xam ne yow tekki woo ci gisoo ci sa bopp ban sens la loolu liggéey nga ñoo jox leen ko ñu lekk naan nga bokk ci yow nga ndóol ñoom ñu ndóol loolu du xel parent bu am xel day jàppale doomam xam ni lii nii su toppee di taal xaalisam yëpp du mës a tekki te yow raté nga sa àdduna da nga ko koy yombalal bu ko sas loo xam ne mënu ko xoolal ñaata lay fayeku xam nga ne ko sama doom man tekkumal dara xoolal li nga attal nga jox ma jeex na li des nga denc woo jëmal tabax sa kër bu fekkee da ngay tukki jëmal dañ sa xaalis nga tukki loolu bu ñu ko defoon léegi xale yi dem parce que religion dafa fort ba nga xam ne loolu la ñuy utiliser ba xale yi dañuy ragal dañ yaakaar sax bu ñu defal seen parent duñ dem ñaata ñoo defal seen parent defal sax da ngay gën a ndóol da ngay gën a ndóol parce que ci caaxal la loolu ci caaxal la day fekk mu nekk des parents par excellence yoo xam ne dañoo jàppale seen doom mais parents yoo xam ne dañuy profité seen doom loolu ban jaamu yàlla moo ci nekk ban jaamu yàlla moo ci nekk ak yàlla fan la ko wax ci alxuraan fan nee na da ngay sa doom da nga koy jox par force dépasse dégg ay loolu Sénégal rek la am mais boo génne moo tax tukki baax ndax ñun bu ñu tukkee di voir la réalité fii ngay gis sax doom xoolal doom papa day def naka solo wala muy fen ñu ne ko da nga waxoo dëgg mais Sénégal def ko da nga réew waa tubaab yi ñu ngi dañuy toon seen tubaab rek mu mën a wax mais waxu leen dëgg mais nit mag jëm buy taxaw di fen doomam di fen jabaram di fen duñ la wax ne yow li nga wax du dëgg da dul dëgg mais loolu la yàlla buy wax waxul ay part watawaasaw bil xaq la watawaasaw bi sabr nañ waxante dëgg di dégglante muñ loolu la moo tax tubaab bi mucc ñun ñu nekk fii di jël si ñun ñoo njëkka mais loolu même depuis le temps de l'esclavage mais noir seen bopp ñoo doon jaay ñun ñoo doon jaay si moom moo tax ba léegi mi ngi am day gis nit ku ñuul sa morom nit ku ñuul di la dóor di la truander di la fen di la truander des millions sa mbokk yow sa mbokk sénégalais mu war la jàppale donc loolu ma lay wane ne boomu jaam bi mosu fa jógee donc bi ñu nekk fi naan ay tubaab bi tubaab bi defuñu dara ñi ñoo leen gën a yées foofu donc loolu la ñu war a genre mentalité yi moo war a dañ libérer leen seen doom ci boomu jaam gi ndax ñu mën a tekki bu ñu waree dem tukki ñu tukki bu ñu waree tabax seen kër ñu tabax seen kër yeneen war a yedd ne leen tabaxal kër dencal sa xaalis jëmal tij sa business comme ça xale bi sax au moins bu demee ba réussir dina leen mën a jàppale mais demagul sax amagul kàmb sax ngeen koy suul fukk gas fukk suul kan la xale bi di tekki Sénégal ngay gis doom lu mu liggéey day nekk xale bu ndaw sax ñu dugal ko fenn mu commencé di liggéey lu mu am ñëw jox ko papa ak yaay ñoo xam demal ci mbindaan yi nga xool demal ci yenn nga nekk jeune nga commencé di jàng mais amal xaalis nga xool wala nga bële embauché la nga xool plus xaalis bi di gën a bëri mooy yow mais ba say mbokk sax dan la ci sas waa kii sa doom ni jaay la kii sa doom kii la fayal ko jàng yooyu yëpp lu sa yoon newu ci
ku ci nekk na jël sa responsabilité mu liggéey loolu mooy développer dëkk mais tant que ñu ngi amee ces esprits archaïques là yoo xamante ni xam nga yoo xam ne moo tardel le Sénégal du ñu mës a avancé xale yu bëri tey nii buñ sañoon dañuy jëngu mais mun ñu jëngu mais man sama classe gi damay jëngu man dooma teg lu ma mënul yàlla moo ñu njëkkul teg lu ñu mënul laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha yàlla tegula lu ma lu tax la parents ba ñoo teg lu ñu mënul moo tax yéen a koy nangu yéen ay liggéey yéen ay contrôler seen xaalis da ngeen di lànk boo fukk leen lànkal ngeen jëm ci tekki soo leen muccee nag ngeen defal leen lu ne la nga mën moom ngay jox par fin du mois ñoom ñoo xoole seen àdduna yëpp ba ñu koy tete amuñu dara bëgg a jël nag seen yaakaar yëpp teg ko ci yow nag boo ñàkkee fayda lépp loo am nga yëkkati jox leen am na ci ay baay yoo xam ne tey ku leen jox seen xaalis boobu lañ jël dem di ko jox seen jabar ñu ngi nekk mag di mënuñ ci sax jeexal nañu mais ñu ngi ko ne di takk ay jabar seen doom di leen jox am na xam sax seen doom moo leen yor ñi yor seen jabar ñàkk fayda mën ta dépassé loolu moo dul développé Sénégal c'est-à-dire dafa may idée yoo xam ni gis nga àdduna lépp calcul la lépp organisation la laaj ñun dañoo organisé wu moo tax ñu tekki bay jàngale ñun képp ku suñu élève di suñu taalibe tekki nga amul suñu benn taalibe bu cuune da ngay dugg si at mi tey tekki tey parce que ñun dañ lay teg ci yoon soxlawu ñu sa dërëm soxla ko ma addiyee soxla ma dara mën naa gis ñu tekki donc ñun lii moo ñu tardé bi Sénégal donc yéen mi tamit di xale di jeune xam leen seen bopp boo leen amee ay parents yoo xam ne amuñu xel yow yaay xam sa bopp soo leen toppee dinañ liggéey loo am jox la nga yaakaar ne da nga ciy tekki te ba pare gis nga wax jooju ñu leen di wax voilà nen la boo dalee sa kaw day toj moo dalee sa kaw nga toj ban nen yow nen nga kon ah ñoom ñoo tardel Sénégal ba pare bobbi na seen xel yi ba nga xam ne dañoo ragal lépp lu ñu am dañuy daw jox ko seen parents yi loolu boo ko defee doo tekki te doo mës a tekki ñu ngi lay nax moo tax yeewu lañ ci loolu lépp la nga mën ngay joxe li sa des jeex na ñoom ñoo fooyee seen ndaw donc yow balaa nga leen di dimbali day fekk yow tamit nga mucc ba pare parce que boo muccee ñoom dañuy mucc te ñoom xamuñu loolu tey boo taxee sa kër sa papa amul kër wala sa yaay amul kër mais mun nga leen jël fàttali sa biir kër waaye yow muccoo yow pare nga bëgg man ma tabax kër yëkkati jox la ko nga def ko sa tur après mbokk ak samay frère samay sœur du ma ko def alors kenn du ko bokk voilà à moins que ma am xaalis bu bari moo leen ni man tabax naa sama kër ba pare ma dese xaalis boo xam ne mun naa la tabax kër dem ma tabaxal leen mais bu dul loolu sama bopp laay defal ma pare ma jël la fàttali leen ci biir loolu mooy yëfi nit waaw parce que ñoom yàlla joxoon na leen opportunité lan nga def ak sa temps yàlla na koy wax ci alquran wala asri innal insana la fi xusrin waat naa ni ci temps bi ñëpp réer nañ ba innal ladina amanu wa amilu salahat moom la ñu gëm te def lu baax mais ñoom seen temps lan lañ ko def seen temps xalaat leen rek nga ne sa baba sama yaay lan la defal bu mu nekkee jeune mais wax naa leen ko boo leen doon wër di laaj seen xarit dinañ la wax sa baay doxankat bu rëy la woon sa yaay kay moom xew ba xew dafa doon dem néeg ni dan lay wax ci lii lañ doon dox donc ñun doxuñu ci loolu ñun ci farata la ñuy dox ñun génération tekkee ñu ñor la suugatul mbaq tekki égal kër suugatul denc tekki égal kër boo nekkee Sénégal mën a jëm kanam donc bu leen bàyyee kenn ku leen bobine di jël religion bi di bobine yenn sëriñ yoo xamante ne tey sëriñ boo xamante ne tey nii oto bu rafet moom moo koy am yow koy boo amee oto bu rafet sa taal bi war na am oto moom mu yëkkati xaalis di la jox di liggéey bay bëgg a dee soo amee kër bu rafet moom war na am kër bu rafet wala nga jàngal ko nan lay fexe ba am kër da nga koy jàng ni muy nappee comme ça au moins bu laalee fii mu wóor leen yow ko àlaxira yow war na mën a yaakaar ci yow waaye kër bu rafet yow yaay am moom du am kër oto bu rafet yow yaay am moom du am jabar bu rafet yow yaay am du am loolu mooy lan naxe bi moo war a jeex donc yooyu yëpp da leen ci bàyyi xel da leen nekk ci seen mbir nekk leen ci seen mbir voilà tey boo daanu amul kenn ku lay mën a doole ku dul sa bopp moo tax nit da nga war a gëm sa bopp nekk sa bopp nekk sa mbir ba keroog ngay tekki amul kenn ku la koy defal à ta place te boo toppee ñi dilal la ngàcc ba nga jeex surtout ñun suñu par exemple dañoo takk ci ay boomu jaam ñoo raw mat waaw dañuy nan sa télé ba mu jeex takk bu jegee ne la yàlla baax na yàlla mu baaxee day tey